njaay par exemple soo xasee ne xaala Allah te mooy firi yàlla nee na wala xaala rasulillah te mooy firi yonent bi nee na amatul exception wala looy tànn ñii ñoo war a diglu wala ñii wala suba diglu su boobaa ñëpp la dox xam nga damay wax ni lislaam kër la kër wala nga tuddee ko réew réew nag dafay am ay région am ay ville am ay village ci biir ay département ak commune bu lislaam di réew mi nag grande ville yi ci biir mooy toof yi mooy tarixa yi tey li ngay jàppe région Thiès da ngay jàpp ne Sëñ Tuubaa mooy région soo demoon Dakar da nga xam si na demoon mooy région par exemple damay joxe exemple pour nit ñi comprendre waaye région yi liñ bari bari bu doon 1000 régions tamit wala 1000 villages ci biir benn pays la nekk pays bi nag mooy lislaam kon dafa am lu lay wax ni toujours jullit yi maanaam li leen boole ba tax ñu nekk jullit moo gën a bari 1000 fois li leen séparé ba tax ku nekk tudd nangam day wax bi xam nga borom bi tabaaraka wa taala soxna ma rek bi mu bëggee jox message nit te bañ kenn génn ci sa bopp ci alxuraan dafa wax rek wala xat karam naa bani aadama doomu aadama ku ma safi boo xoon bani naas ñaan ak seen conscience lay wax ak gese kon ñu des dañuy nag su ko wàccee moom gën a suuf wax ni banni muslim maanaam musulman ku dul jullit doo bokk ci yërmande soo wàccee foofu mu gën a wàcc su doon tuddoon banni mouridisme ñëpp gert moo tax bi yàlla bëggee ñëpp bokk ci ndax lay wax rek doomu aadama neex na nga xam ne ñëpp bokk nañ ci moom gis nga fi mu ne ñaari baat yi mu wax ci basmala te moo di baatu rahman ak baatu rahim ar rahman ak rahim rahman ku yàlla bind ci kaw suuf ci nga bokk soo ko dee seet sax yenn saa yi da ngay fekk rahman ab yéefar ëpp la ci ab jullit entre parenthèse xam nga damay wax foofu toujours nii affiche yenn saa yi nit ñi juum ci benn côté léegi-léegi tam nag ñu am ci dëkk mooy assise li tax sa affaire doxul da ngaa seetlu ngumte bu rëy yàlla seetul foofu da ngay gis jullit boo xam ni ñaaraat yu mu daaneel jëlee ne bu mu sëlmal foo ko fekk ne doon na xasidam baa day jukki alxuraan baa mu yor tudd yàlla te ñaari dërëm ma di mën ko rajo nga fekk koo xam ne day fanaane moo yàlla bu bëggee saw du egg suuf nu baal ma baat bii ñëwee digg te chiffre d'affaires am xoolu ci bu arabu lépp loterie la assiste ba milliardaire dàq la kër ba noppi doon sa président est-ce que kooku da nga koy catégoriser ci daa sell yàlla defe noonu xool maa ngi sax moo tax du tudde noonu ko ñun koy waxee ñun loolu dafay booy sama nopp toujours soo bëggee sa mbir dox sellalal dafa am ku sellal ji mooy ki gëm ni sell la koy defar kooku rek la concerné mais ki nga xam ne jàpp na nu mu demee baax na suñu wax naan noo demee baax na man kaane fii dalala bon da koy waxee ci soo kaax fi fal yamdud lahu rahmanu madda koo xam ne dama bëgg a ama yow problème ëllëg ñu def courage ko loo xëcc bu tilimee bu raganee ma bàyyi ngi jël moo tax booy seet monde bi ni mu doxee ñi nga xam noo nekk les plus riches dans le monde kenn du ci jullit 10 personnes yi gën a riche ci àdduna bi kenn du ci jullit waaw
ci Dokh fi ne képp alal te nekk Amérique genn wàllu alal dama mat na bis Sénégal defe naa fukki yoon jàpp naa ne sax ñooñu sax kenn dëkk ci Afrique fa wala bu ci dëkkee Afrique ki ñuy wax Nigéria la ko moom Niger kenn ci mooy ki ci gën a moyen ñenn ñi cëpp alal yëpp dëkk na fi duñuy jullit kenn du xot ba seen sëy ci jàkka duñu wasi fa duñu jàngal fa kon affaire bu tëddee noonu yow mi xas doon jullit nag te gëm ni yiw moo may li ma wut parce que da nga sóoraale rahim yow la ñuy wax ni soo bëggee Assane li ngay def ndox foog nga yiw mënoo boole ñaan yàlla ak tooñ yàlla yow la ñuy wax waaye beneen waaye bi nga xam ne xàmmewul sëpp buñu bojj ak sëpp buñ mboxam su fa ay sa nekkoon ma laaj ko xam naa assis laa koy laaj ñaari sëpp yooyu ndax xàmmee niw tey sa xeeri si kaw lay daal ndax assis ay sa niw ki nga xam ne xàmmewul loolu casino lay dem def fa benn takkusaan gañe fa 500 millions dem kër Dakar dafa aram pourtant bu doon yow jullit bi nga bëgg yow am ci alal boo ñu amee 500 millions mu aram ci yow yow dañuy dugg xam nga jullit bi loolu muy yëfam loolu muy gagné 500 millions yooyu mu carte kenn du ko duma ci 500 millions xam nga Assane moom li ñu koy dumaa mooy ndax doonoo jullit mais duñ ko dumaa ci biir li mu nekk biir loolu parce que am na leneen lu ko doy mooy est-ce que bokk nga ba pare ki bokkul lu ci sew ci moom dañ ko war a xam nga tëdd di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñun honneur di dem arasa ka ñëw bu deman ko yu mel noonu bi nit kese la kaw sax ki soxlawul gis yonent bi sallallahu am na ci kaw suuf yàlla sax boo ko tuddee ñu teg la ak gauche kooku lu mu dajale ci alal lu mu bari yàlla du contrôler loolu lu muy contrôler mooy lu tax gëmoo woon gis laa kooku mooy affaire moo tax léegi am ñu may yónnee question boobu ne ma yaa ngi joxe ñaan yi ci barab bi mais nit ñi am na ñoo xam bu ñu defee nangam bu ñu bëri am nangam nañ sellal nangam maa ngi wax ni sell bi mi ngi concerné jullit ak sellal rahman ñëpp ko bokk nit da ciy jariñu bàyyi ba da ciy jariñu garab da ciy jariñu malaaka da ciy jariñu sëf suñu borom yàlla rekk ci bokk ci rahman am déet kay xam nga bu ñuy dig njabootu kër gi ñu di boole borom kër gi am déet kay te yàlla mooy borom kër gi moo tax bu ñuy lim njaboot bi dañ ko ciy génne moom tëb te toujours tamit moom waxal na ma laa mu xar xamali xukk yi li ma tere yëpp pour yéen la meeru pour man loo dikk ñu ni bu ko fi kenn tere yàlla taxul parce que nee na lu ma neex laay def kenn du ko contrôlé kon loolu mooy rahman su dee rahim nag mi nga concerné kese ki gëm ashadu an laa ilaaha illallah ashadu anna rasulullah gëm julli juróom gëm woor gëm nag asaka dem màkk kooku beneen cër la boo xam ne alaxer la moom lay contrôlé ñii nga xam ni dañoo bari alal lool te nu wunoo jaamu suñu borom si yëpp adduna leen ñun ñi gëm suñu borom te nu koo jaamu li ci waaye am ci rahman muy adduna bénéfice mais alaxer lay tax a ñëw adduniya sijnul mu'minin lañ wax wa jannatul kaafir adduna kaso la prison la pour jullit Mohamed fi ne li neex sa bakkan rafet ci sa bët keneen sañ koo utiliser jëfandikoo ni mu ko neex te yow sañoo ko te ngeen bokk yem ngay doomu aadama muy doomu aadama moo sañ dem ci benn restaurant léegi lu ko neex jëfandikoo yow jullit ñu ne waxuma la jëfandikoo mais bul fa dugg yow dañ lay contrôler yow jullit